asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di leen dégg tey nag bu ngeen gisee ni ma defee vidéo boo xam ne dama ne sama benn kër gaañu bi yàkkamte rek vidéo bi ci kàccikat bu mag boobu borom gémmiñ bu ngand boobu kenn xamul gémmiñ bi ba mu yor mën a kàcc ba nga ne lii lan moo tax ma def vidéo bu gàtt bi rek di leen wax insha allahu rabbi suba ci kàttan suñu borom la ñëpp dem wate yi ki leen leen gay Bassirou Diomaye Faye lay doon insha allah PDS mi ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye Adamo mi nga xam ne si ne fen rek la ko yàlla man doon nee na PDS mi ci ginnaaw Amadou Ba moom nga xam ne si ne gaa ni saa yi na yàlla xam na Adamo bal sa caaxaan yi tey wax dëgg loolu moo gën gis nga xolil xaq walaw kaana mu'min waaw gis nga PDS bu fekkee ne am nañu dem ca li nga xam ne moo di Amadou Ba boo compté du mat 10 personnes ay seen baara doon li ma wax man ñooñu noonu ñoom xam na saa yooyu noonu ñoom nekkoon PDS xaw ma génn nañ xaw ma génn nii noonu waaye Adamo moo des seen yàlla ci li ngay wax Adamo moo ragal yàlla léegi yow man xëy na nga tëdd du ma ci àgg yow war koo xam ndax nee nga am nga xam-xam te jàng kon nag bari caaxaan baaxul mbokk yi déglu leen kàddu yi PDS déglu kàddu Adamo moo leen wax dëgg waaye luy déglu nag yéen ñëpp sama wax xam nga man bëgg mooy wax ci Adamo parce que nit la koo xam ne si ne saa yi la yàlla xam doy moo tax bëgguma cee sori moo tax ma def vidéo bu gàtt bi nag di ko alerte ko mu bàyyi kasaw yi bàyyi gëzërte la arab naan ante gëzërte moom la Adamo def na bàyyi gëzërte yi muy def waaw loolu baaxul di leen ñaanal jàmm di wax na ngeen abonné tey laaj te bii dee nu ko may ngir yàlla yi bii am na ci solo de salaamaaleykum gars yi damay ñëw ci yeneen i duul parce que waa Pastef yi dañoo génn daal di jël benn affiche dugal ko daan ne Karim Wade nee na waa PDS Diomaye Faye la ñu àndal te gaat ci yeneen duul daan ne suba président Ablaye Wade day recevoir kii di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañuy duul danoo jël signature bu Abdoulaye Wade daal di koy copier maanaam falsifier ko signature yi ma leen tegal bi ci kaw moom lan falsifier bi ci suuf mooy vrai signature bi nga xamante si ni moom la Ablaye Wade def Ablaye Wade président Amadou Ba lay jàppale ak waa PDS danoo falsifié affaire yi Karim bi mu dugal c'est faux Karim Wade juróomi at a ngi nii gisul papa ji barki Serigne Babacar Si juróomi at tegul papa ci bët Ablaye Wade tëlatu sax politique dafa màggat boo ko gisee da nga koy yërëm telul sax recevoir ay nit ngeen koy duulal vrai signature bu Ablaye Wade moom moo nekk ci suuf bii ma leen yónnee bi ci kaw moom la waa Pastef yi falsifié ne Karim Wade ñoom la àndal déedéet Ablaye Wade ak PDS gi yëpp Amadou Ba la ñuy àndal PDS Ablaye Wade ak ñëpp président Amadou Ba la ñuy jàppale kenn jàppale wu fi Diomaye dañuy fen dañ koo falsifié ay mën a kàcc ba nga ne lii lan moo tax ma def vidéo bu Karim mooy Diomaye. Oui, Karim mooy Diomaye de. Karim mooy Diomaye. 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 Diomaye mooy Karim. Diomaye mooy Karim. Karim mooy Diomaye. Diomaye mooy Karim. Démocratie.